Rien, absolument rien, ne sera plus comme avant. On a l'impression qu'il y avait une milice qu'on nous avait cachée à l'Assemblée nationale pour cibler des députés et les attaquer. Mais nous avons résisté. Regardez Omar Sarr, regardez sa veste, regardez ma veste complètement déchirée. Mais nous vous le disons ici, nous allons continuer le combat. Mais comme vous le savez, ça ne nous fait pas peur. Nous nous sommes battus plusieurs fois pour réclamer la démocratie. Nous continuerons. 24 ans après, on fait du forcing dans notre pays. Que Baragay est aujourd'hui un otage politique. On l'avait soutenu en 2011, on le soutient en 2016. Les faits n'ont pas changé, les acteurs n'ont pas changé. Nous ne sommes pas du même parti que Barthélémy Diaz, mais nous sommes du parti des principes. gis ngeen ne Ousmane Sonko dañ ko radié ñu ngi koy ñaawlu jaay doole la abus de pouvoir. Nous demandons la libération de Khalifa Sall. tey Guy Marius Sagna place am du prison ñu seen place nekk prison xam nañ leen Guy Marius Sagna dafay xeex pour askan bi donc tey kuy xeex pour askan bi war na ko mën a taxawu à chaque moment. kenn du ko manifester loolu jaaduwul. Thierno Bocoum dafa cher. En direct l'arrestation de Thierno Bocoum, ancien député à l'Assemblée nationale, président du mouvement Agir. Rien, absolument rien, ne sera plus comme avant. On a l'impression qu'il y avait une milice qu'on nous avait cachée à l'Assemblée nationale pour cibler des députés et les attaquer. Mais nous avons résisté. Regardez Omar Sarr, regardez sa veste, regardez ma veste complètement déchirée. Mais nous vous le disons ici, nous allons continuer le combat. Mais comme vous le savez, ça ne nous fait pas peur. Nous nous sommes battus plusieurs fois pour réclamer la démocratie. Nous continuerons. 24 ans après, on fait du forcing dans notre pays. Que Baragay est aujourd'hui un otage politique. On l'avait soutenu en 2011, on le soutient en 2016. Les faits n'ont pas changé, les acteurs n'ont pas changé. Nous ne sommes pas du même parti que Barthélémy Diaz, mais nous sommes du parti des principes. gis ngeen ne Ousmane Sonko dañ ko radié ñu ngi koy ñaawlu jaay doole la abus de pouvoir. Nous demandons la libération de Khalifa Sall. tey Guy Marius Sagna place am du prison
ñu seen place nekk prison xam nañ leen Guy Marius Sagna dafay xeex pour askan bi donc tey kuy xeex pour askan bi war na ko mën a taxawu à chaque moment. kenn du ko manifester loolu jaaduwul. Thierno Bocoum courant dafa cher. En direct l'arrestation de Thierno Bocoum, ancien député à l'Assemblée nationale, président du mouvement Agir. mbokk Sénégal ñu ngi leen di nuyu soo leen gisee temps yi yépp ñu ngi mettre l'accent ci tuuma yoo xamante ne teg nañ ko suñu der ba gis ngeen yàggul ki defoon tuuma yi wax na sénégalais yépp dégg ko mu présenté ay excuses am ne dafa juum te lu muy wax amu ci benn firnde waaye it daf ko dégg ci kenn koo xam ne dafa def live wax ko. nga wax loolu. nga ko jox 200 millions. waaw maa ko wax. parce que dafa am ku live wax ko. ma waxaat ko. du lu ma teg bët du ma yor ay firndeem te damay toog rusuma ci nëbbatuwuma ci du lu ma teg bët du lu ma yor ay firndeem parce que tamit damay ñàkk naa sama loxo bi. loolu dinañ fi ñëw parce que mbir mi dinañ ko topp ba mu jeex. mais jàngat la woon ndax ba ñuy def politique ba léegi musuñoo jug si ñu ñuy tuumal di jéem a gàkkal suñu der loolu nag jàpp nañ ne lu jaadu la ndax nit su mënul la génnal vaar yaa waxoon lii démb tey yaa wax lii su la mënul joxañ ci sa liggéey sa taxaw askan bi fekkee woo bii rendez-vous wala xeexaloo askan bi su la mënul tegal ne la ba nga waree taxawal Sénégal taxawaloo Sénégal wala jël nga alalu Sénégal mënul lu dul sosal la su dee li ngay def arrangé wu ko su dee fi nga jëm arrangé wu ko donc loolu amuñu ci benn surprise te xam nañ ne am na du ñàkk yeneen ak yeneen yu ñuy xaar dañ bëggoon rekk taxaw ci bii pour leeral lu bari leeral ñaar benn bi moo jëm ci accusation nit day jékki-jékki accuser la loo xam ne yëgoo tinoo fekkee woo xamoo surprise bu ci ñëpp di am moom nga ciy am wax ko ci waxin bu diis te fekk dara amu ci te accusation dafa diis parce que nag sooy xool tey ñu bari ñu ngi leen di attaquer physiquement waaye sooy xool ba xool waxal nit lu mu deful doon na lu gën a diis loolu yépp moo tax loi mu prévoir pour que loolu su amee ñu mën a fexe ba ki la def loolu yoon teg ko loxo moo tax si loolu dañ jàpp na ne ñun de ay jullit lañu ku ñu tooñ laaj ñu jéggal ko dañ lay jéggal ku ñu tooñagul sax dañ lay jéggal ndax ñaanuñu yàlla di garder dara ci suñu xol ñaanuñu yàlla tëdd benn guddi di am lu ñuy tëddaale ci suñu xol ñaanuñu ko yàlla donc ku ñuy tooñ ak ku ñuy waaj a tooñ baal nañ ko personnellement amul ku ma jàppal ci àdduna dara waaye ay préjudice mun a doon ay préjudice politique mun a doon ay préjudice yu jëm ci famille loolu nag soo ko tegee nit day jaadu mu ne la loolu nañ ko leeral ba mu leer ndax personnellement du ma jàppal kenn dara waaye nag war nga mën a leeral su dee da ngay gàkkal yoonu politique gu nit wala da ngay gàkkal deram ci njabootam moo tax ñu du laajte woon ñu def une déclaration publique weddi loolu te loolu gis nañ ko ci mbir mi su amul woon it dinañ dem fu mbaxana doone benn waaye taxul ñu taxaw ndax wax na ne loolu mu wax daf ko dégg ci kenn ku ma laayival wax ma ko effectivement ba ñu defee gëstu yi
live boobu déglu nañ ko live boobu wax nit kooku wax na def na accusation yu leer nañ mu ngi ko def jour bi nga xamante ne def naa sama déclaration si li jëm si coalition yi donc loolu di ngeen ko déglu léegi lan la si wax dinaa leen wax aussi yan décision la ñu jël si loolu mais leneen li ma siy teg wax ko jeunesse sénégalaise mooy culture démocratique il faut que ñu xam ne nangul na nit mu def ay dénonciation d'accorduma ak yow tekki woo dara tojoo fenn même xas sax démocratie nangu na ko donte du lu ñu sopp du lu ñu rafetlu waaye ku ne am na droit wax lu la metti loolu taxul fenn te loolu musuñu wax bu ñu ko kenn wax au contraire ku ne na wax fu xelam toll waaye accusation dafa limité wu ñu mën a taxaw firndeel lu ñuy wax sinon yoon day dal sa kaw ñun nag dañoo jàpp ne képp koo xamante ne làqatuwoo si faux compte feeñal nga sa bopp taxaw jël ay accusation teg ko si ñun nga nekk Sénégal ak nga nekk bitim réew dinañu saisir yoon dem ba fu lu ñu yoon may ñu jël te it fas yeetuñu yéene taxaw di def ay vidéo si diw nee na ma lii ak diw nee na ma lële ndax Sénégal préoccupation yi dafa bëri yitte askan bi dafa bëri loolu mooy ce qu'on appelle le principal donc du ñu taxawati di wax ci sénégalais yi diw wax na li diw wax na li képp ku ko def rek te dañuy wax suñuy avocat ñu am taxawaay bu ci mat pour que loolu nga layoo ko ci kanamu yoon moo tax ba ñu xamee ne Fatoumata deful lu dul jottali loo xam ne am na ku ko wax te kooku it wax dëgg yàlla waxam ji daa leer nañ nee na su ma ko weddee dina wax kan la dina wax naka la et tout moo tax it moom it dinañ ko jox possibilité loolu mu leeral ko mais balaa mooy ñëwaat si loolu dama leen di bàyyi ngeen déglu li mu wax exactement si mbirum accusation yooyu mu teg sama der. ku ñëw la veille des élections présidentielles de 2019 ñëwoo fi Paris man ngaa waat na tegoo si tànk Paris lan moo la fi indi woon lu la fi indi woon xam nga loolu lay bi nga ñëw Paris ngénte nga fi ñëw nga wax ngénte xaw ma ku doon ngénte nga ñëw fi tudd doom loolu nga lay loolu indiwu la fi li la fi indi mooy xaalis bu la ku jege Macky Sall doon jox te xam naa tur bi xam naa somme bi mu la jox 200 millions la jox Paris la la ko joxe joxewula ko Sénégal yow Thierno Bocoum so weddi ko génn nga weddi ko moo wax la ki la ko jox ban jour la la ko jox Paris fan la la ko joxee yëpp wax ko weddi ko 200 millions lañ jox Thierno Bocoum à Paris ak yeneen yu ma xam yoo xam ne du ma ko wax. dégg ngeen ko donc mu ne su ma weddee moom pare na pour wax kan moo ma jox ak et cetera jël nañu décision porté ko plainte fii ci Sénégal jël nañu décision porté ko ci fi mu nekk xam nañ turam xam nañ fan la nekk ñu ngi wax ak ay avocat yu nekk foofu bërëb boobu am suñuy avocat yu nekk fii pare nañu pour porté ko plainte fii ci Sénégal ci mbirum accusation boobu waaye it yemul ci boobu dafa def bu gën a garaaw bu ma jàpp ne mooy accusation bu gën a ignoble man nag damay def politique te waxuma kenn mu yërëm ma waxuma kenn mu bañ a def dara contre man parce que damaa xam ci lan laa nekk pare nañu pour lépp ci anam bu ne ci fànn bu ne pare nañu yàgg na dugguñu ci politique noonu comme des enfants de cœur waaye nag dañoo am famille dañoo am njaboot su demee ba wax ay accusation jëmale ko ci sama doom du man rek lay waxal na ak ay parents wax na ak ay rakkam wax na ak sama famille lu mu yaatu yaatu wax na samay ànd jàmm wax na ak sénégalais yu bari yoo xamante ne jàppale nañ ma bu baax ci moment yooyu mu doon moment yu jafe-jafe donc loolu tamit
damay bàyyi ngeen déglu lan la si wax ma soog a ñëw wax ban décision lañ si jël. musuma am xel ñaar ña Thierno Bocoum amee na ni fit tey laay soog a xam ne Thierno Bocoum fu ngeen ko natt ci fit weesu na ko lu mu sëñ te def ci àdduna amut ci wàllu politique tey laa koy soog a xam. amoon naa ci sikki sàkk ci benn jamono boo xam ne dafa am lu xew ci kër Thierno Bocoum bi mu amee ñu bari woo ko di ko baalu ak di ko jaal ci doomam bu ndaw buñ ne dafa rëcc dugg ci biir foosu kër Thierno Bocoum dee xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku doomam bu dee woon ñu ne dafa dugg ci foos ñu bari di ko jaale kërëb di wax mosuma cee wax waaye doomam jooj ñu ne dafa dugg ci foos bi dee ñu jaale ko suul ku nekk baa ji kërëb la ca nekk lépp waxuñu ko mosuma cee wax nag waaye tey sax duma ci taxaw di wax dama ko jàllale rek loolu ba mu amee ba léegi dama amoon xel mu tey ci moom mosuma wax ci Thierno Bocoum mosuma wax ci moom loolu ba mu amee la ma ca xalaat ak la ma ca xam waxuma ko ndax réew mi moom boo xasee ba dee daanaka wax ci yow day jafe ndax yéen ñi may déglu bëgg niñ Sénégalais yi bëgguñu koy wax ci ku dee waaye bari na fi ñi fi dee ñoo xam ne tey ji yàlla reyu leen ay nit ñoo leen rey ma wax leen lu leer buñ tey ji bu ñu amoon ay cabinet privé de médecine légale médecin légiste yu aay yu indépendant ñu def ay autopsie ci ñu dee réew mi tàkk na bu yàgg parce que bari na fi ñu suul ñoo xam ne ñii biñ leen suul deewuñu ñii dañ leen a rey ay homicide moo xam ci xale moo xam ci ndaw nag tudduma turu kenn ma jàll ci loolu ndax réew mi dafa am ay féticheurs ñoo yor réew mi yàgg naa leen ko wax ñi yor réew mi yoruñu ko ci xam-xam yoruñu ko ci bëgg ci réew mi yoruñu ko ci technique yoruñu ko ci science yoruñu ko ci baatin ci fétiche lañ ko yoree te fétiche yooyu dafa am lu mu leen di laaj léeg-léeg ñuy def ay sacrifice te sacrifice bi ci gën a jege mooy bi la jege bokk na jinne yi ñuy liggéeyal sacrifice yi ay seeni doom lañu bëgg ak seeni deret di jël seeni bakkan ngir mën leen jox pouvoir ak ñu siiw ak taxaw. dégg ngeen donc wax ji mu wax ju ñaaw ji mu wax jël nañu décision tamit si bii ñu porte ko plainte fii si Sénégal porte ko plainte tamit si foofu mu nekk ba mu xam ne lii mu jël teg ko wax ñu ko dinañ si dem jusqu'au bout dinañ si dem ba fu mu ko foogeewul woon fi may jeexalee mooy di wax jeunesse sénégalaise surtout ñoo xamante ne ñu ngi si réseaux sociaux yi suba ak ngoon guddi ak bëccëg di tuumal ay nit di gàkkal deru nit di jël lu ñaaw di ko teg ci kaw nit yéene nañ leen leneen yéene nañ leen ku ci jàng nga góorgóorlu ci sa jàng ku ci am li jaase nga góorgóorlu ci liggéey suñu la ko joxul it te état bii gis nañ ne joxul kenn leader daanaka liggéey daanaka nga xool nooy góorgóorloo ndax say morom ñu ngi góorgóorlu di wax jeunesse boobu ne leen Sénégal dafa yaakaar ci ñoom xaaruñu leen ci ay saaga xaaruñu leen ci wax lu ñaaw xaaruñu leen ci ay sosal ay nit ñun suñu taxawaay pour Sénégal amul dara ni kenn ku ko mën a changer jàpp nañ ne li ñu war tey mooy liggéey ba nga xam ne 2024 bii muy consacré fin wu mandat bu président Macky Sall muy dernier mandat am ñu fexe ba après 2024 mu bañ a méngoo ak avant 2024 Sénégal dafa war a changer munul bañ a changer loolu rek mooy enjeu bi du leneen du séddoo du nekk ensemble pour defaat la même chose mais changement total par rapport ak nu mu doon doxee ba sénégalais yi mën a gis seen bopp seen réew loolu rek mooy enjeu leneen du enjeu taxawaay boobu nag dafa laaj ñu am un regard critique d'abord si ñun parce que ay acteurs politiques lañu waaye aussi am ko ci képp koo xam ne yaa ngi ci langum politique bi mu doon opposition mu doon pouvoir amul kenn koo xamante ne mën nga am influence ci réew mi ñu muy doxee te duñu am regard critique ci li ngay def te suñ ci waree wax ñu wax ko ba mu leer nañ
donc suñu taxawaay tey mooy taxawaayu ci wetu askan bi fexe ba lu ñu mbëbët yu ñu am ba ñu duggee ci politique ba léegi situation yi lu mu xumb ñu bañ a fàtte mbëbët yooyu ñu am les yeux rivés sur mbëbët yooyu te mbëbët yooyu mooy intérêt sénégalais yi ñu nekk au-dessus des intérêts crypto personnels loolu laa ci bëggoon wax ci ay kàddu maa ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf. Rien, absolument rien ne sera plus comme avant. On a l'impression qu'il y avait une milice qu'on nous avait cachée à l'Assemblée nationale pour cibler des députés et les attaquer. Mais nous avons résisté. Regardez Omar Sarr, regardez sa veste, regardez ma veste complètement déchirée. Mais nous vous le disons ici, nous allons continuer le combat. Mais comme vous le savez, ça ne nous fait pas peur. Nous nous sommes battus plusieurs fois pour réclamer la démocratie. Nous continuerons. 24 ans après, on fait du forcing dans notre pays. Que Baragaï est aujourd'hui un otage politique. On l'avait soutenu en 2011, on le soutient en 2016. Les faits n'ont pas changé, les acteurs n'ont pas changé. Nous ne sommes pas du même parti que Barthélémy Diaz, mais nous sommes du parti des principes. gis ngeen ne Ousmane Sonko dañ ko radié ñu ngi koy ñaawlu jaay doole la abus de pouvoir. Nous demandons la libération de Khalifa Sall. tey Guy Marius Sagna place am du prison ñu seen place nekk prison xam nañ leen Guy Marius Sagna dafay xeex pour askan bi donc tey kuy xeex pour askan bi war na ko mën a taxawu à chaque moment. kenn du ko manifester loolu En direct l'arrestation de Thierno Bocoum, ancien député à l'Assemblée nationale, président du mouvement Agir